طبيبي قريب هل سقا jërë ngeen jëf ci teewlu bi mbokk internet yu 5M TV Sénégal naqar ak tiis daal di dal ci kaw Pape Cheikh Diallo moom animateur bi nekk foofee nag ca TFM ginnaaw bi ñu ko xamle rek ni kii di Mamba Ndiaye daal di ne génn àdduna moom mi nga xam ne nag mu ni xale boobee ma nga dëkk ca Bongré ca nag Kaolack mu nekk xale bu ndaw xale boo xam ni yàggul dara ñu ngi gis vidéom kon muy sàkku ci ay ndimbal jëmee ko ci Pape Cheikh Diallo ginnaaw rek na mu ko bëggee ak tamit na mu ko fonkee tax na mu ni nañu ñëw rek dimbali xale yi nga xam ne amuñu waajur xale yi nga xam ne dañoo nekk ci ay jafe-jafe ndax loolee la ñu gis nag ci vidéo bi moom Pape Cheikh Diallo bi mu yëgee ni kon xale boobee faatu na am na lu ko metti waaye itam rek mu daal di koy jooy ñu jooy itam rek ñi nga xam ne ñoo jege xale bi famem nag ak képp koo xam ni fidèle téléspectateur la bu TFM ndax lépp foofee la jaaree tax na ñu ni kon duñu ko fàtte mukk moom xale bi di Mamba Ndiaye mi nga xam ni dafa engagé woon rek bëgg ñu jàppale leen ci seen nekkin. ñu daal di dem ca Thiès mbokk yi benn xale bu jigéen moo daal di faatu nag ginnaaw soirée ba fa amoon nag soirée boobee waykat bi moo ko doon amal di Keba Seck ca Thiès nag moom ndaw si o daaf lay wuyoo nag ñu ni dafa rek amoon crise moo waral kon mu daal di faatu bi ñu ko yóbbee ci hôpital loolee la ñu xamle ginnaaw rek overdose bi nga xam ni def na ko mu mel ni sax kenn rek ci waykat yooyee kon téye nañ ko ba placé ko en garde à vue ngir nag daal di ubbi ab enquête ci mbir mi nag ma nga xewee nag ca guddi aljuma juróom-ñetti fan jàpp samedi juróom-ñeenti fan ci weeru novembre foofee ca Kangemi bu Thiès nag mu mel ni daal mbir mi doy na waar loolu ginnaaw kon ba ndaw si daal di faatoo ñenn rek ña fa nekkoon kon def nañu seen kéemtalaay kàttan woo rek ñi di waa sapeur pompier ak waa Croix Rouge bu Thiès ngir rek ñu daal di koy ñëw jàppale moom ndaw si ñu ni ñaar fukki at ak juróom rek la amoon ma nga dëkkoon ca quartier bu ñuy wax Mbour 2 mu mel ni itam rek mbir mi daal nii la mujjee mu daal di faatu ginnaaw crise ba mu am foofee ca soirée ba. سوى شخص محبوب به نتمتع